bisub cant yàlla la bisub ñaan la sëriñ bi lépp lu mat a ñaan rek ñaan na ko borom subhanahu wa taala waaye mën nañu wax ne it mboolem li mu ñaan borom subhanahu wa taala nangul na ko bokk na ci nag barab bii nga xam ne fi lañu toog tey muy jàngukaay bu màgg bii ndax sëriñ bi dafa ñaanoon dëkk bi ci boppam sëriñ sunu borom def ko muy dëkkub jàngukaay dëkkub jàng ak jàngale dëkkub xam-xam dëkkub xamle dëkkub xalaat yàlla dëkkub weetal yàlla waaye dëkkub xeewal dëkkub barke bind ko ci xasida googu nga xam ne mën nañ ko bind mag ñi dañ ko daan tuddi làkkub Tuubaa nga xam ne booy seet daanaka lu mat a wax rek sëriñ bi wax na ko ci waaye wàllu gi ñuy waxee nag mooy wàllu jàng wa ja'alu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi wa maskana al-irshadi wa ta'limi wa maskana taswibi wa tafhimi mu dem ba naan wa ja'alhu maskana xurujin min zulam lin-nuuri wakfi anhu kulla man zalam waaye xewal yu bari yi ñu gis itam lépp sëriñ bi ñaanoon na ko wajib laha al-xayra min al-jihati as-sitti wakfi anil afati ñaan suñu borom mu def xewal yi di walangaan di bëbb di sottiku di dolliku ci wet mboolem juróom-ñetti wet yi sax juróom-benni wet la ñaan moom ñu bari ñeenti wet la ñu xam waaye juróom-benn la sëriñ bi ñaan bokk na ki lim fi ñaan mooy ab jàngukaay boo xam ne moom bépp xam-xam bu am njëriñ des ko fi jàngale waaye képp koo xam ne itam da ngaa bëgg a jàng da nga fi mën a ñëw jàngi si fi xam-xam bu am njëriñ boobu yi boo demee di ko yaatalaat di ko jàngalewaat feneen ndax sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom bi subhanahu wa taala yónnee li mu ko njëkk a wàcce ay alquran bi mu njëkk a wàcce ci moom mooy digal ko mu jàng wala mooy jàngal ko muy jàngalewaat nag njàng moomee nag mooy dox di dox ba yegsi ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jaar ca sahabatul kiram jaar ca taabiina ya wa taabiin di ñëw ba agsi fii kon mooy sëriñ bi ñaan mu doon dëkkub jàngukaay waaye ñaan nag barabu jàngukaay boo xam ne ñëpp ko bokk waaye bépp xam-xam bu am njëriñ des ko fi jànge kon ci barab boobu lañ leen dalal tey mu doon seen kër boo xam ne duñ ne guleet ñoo ngeen fi ay yoon ñu ñaan gën a yàgg bu baax a baax a baax a baax barab bi nag biñ ko ubbeeg léegi ni nga ko waxee ci ñetti at rek lay toll bañ tàmbalee liggéey beeg léegi ci juróomi at daanaka lay toll waaye sunu borom gàttanduñ ci bu baax a baax a baax ba fi mu ne alhamdulilah wàllu gu nekk rek dox nañ ci jéego yu sori buñ tàmbalee ci li ci jiitu nga xam ne moo ci ëpp solo moo doonoon yëf mbirum sëriñ bi moo doonoon léppam moo doon lépp julli ñi itam muy daare alquranul karim ji fi mu nekk nii macha allah am na fi ñu sori lool am na fi gone yoo xam ne sax wax nañ ne mokkal nañ mooy ñi nga xam ne moom biñ fi ñëw dañ fay indaale woon tuuti am njàng teew dañ leen a dëppalaataloon ngir defaraat njàng mi ñooñu am na ci ñu mokkal alquranul karim gone yi nga xam ne itam Cheikh Mahamadul Muntaxa moo leen dalaloon am na ci ñoo xam ne seen àlluwa sori na lool kon wàllu googu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax muy góor ñi nag ak jigéen bu dee ci njàngum majalis mi itam mooy xam-xamu charia bi nga xam ne mooy tax ñu xam charia al islamiyya mën a xam alquranul karim mën a jàng làkku arab yi nga xam ne itam mag ñi noonu lañ ko doon jànge waaye làkk woowu nga xam ne ci la alquranul karim wàcc bi lisaanin arabiyyin mubiin boobu itam li tax ñu xam ko ba mën koo jëfandikoo mu bataaxel bu màgg boobu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo na ko cel te laa yaatihi al-baatilu min bayni yadihi wala min xalfi tanzilun min hakimin hamid lépp nekk ci loo xam ne moo jullit da koo soxla te mënu ko ñàkk xam lii tax nu mën koo dégg ba mën koo jariñoo xam-xam boobu daara moom itam daara jiñ koy jànge tubaarkàlla ñu ngi sori lool waaye ñu dëppale koog jamono ba ñoom itam incha allah léegi tey am ci ñoo xam ne day war a def bac am na ci ñu am brevet ñu bare bari daaw ak ren incha allah di ngeen di tàmbalee am bac bu dee ci njàng mu kawe mi itam moom itam li ñuy wax université moom ni ngeen ko xamee xam naa ne leeral nañ ko ñi jàng wàllu charia al islamiyya étude islamique ak langue arabe ñoom incha allah ren ji ñi njëkk am licence ren la ñu génn ren la ñu am licence bu dee ñi jàng itam li ñu tuddee sciences et métiers de la santé moom itam ñi njëkk am licence incha allah ci at mii lañ koy am kon loolu wax dëgg ay jéego la ci université boo xam ne ba mu tàmbaleeg léegi ba ko sëñ bi tàmbaleeg léegi sax juróomi at la biñ tàmbaleeg léegi ñetti at la waaye alhamdulilahi rabbil alamin danañ am première promotion bi nga xam ne ñooy njëkk a génn ren naka noonu ci yeneen yi itam ñenn ñaa ngi seen ñaareelu at ñu demee ñuy jàng wàllu mbay ñu seen ñaareelu at ñuy def métier ak technologie nga xam ne moom daa bari bànqaas yu bari yu ca ne ñu demee ne informatique télécommunication def génie civil ak haute étude commerciale yeneen kii yu bari ñoom ñëpp ñu ngi seen ñaareelu at am nag lu am solo lañ fi def muy cycle préparatoire boobu defe naa ni moom ren lay soog a tàmbali
waaye dañ ko soxla lool ndax ñi amoon bagu arab te bëgg a jàng yeneen métier bëgg a dugg ci yeneen UFR yi nga xam ne day laaj nga xam mathématique xam physique xam chimie xam yenn kii yi ñooñu lañ ko jagleel ñu ñëwee dañ def test de niveau bu ko defee bu ñu fa duggee mën nañ faa def benn at wala ñaari at soog a am buñ defee examen ba foofu ba am ko nag mën a dugg fi ñu bëggoon def moo xam médecine la moo xam agronomie la moo xam métier et technologie génie mécanique yooyu ndax dañoo bëggoon daal làkk bi wala barrière mu ngi ko tuddee wala mur bi nga xam ne moo doxoon ci diggante ñi jànge xam-xam ci làkku arab ak ñi ko jàng ci weneen làkk mur boobu lañ ne kat xam-xam moom aw làkk waru ko tënk ndax moom xam-xam yonent ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sàkku xam-xam donte da ngeen di dem ba Chine te Chine xam nañ ne lañ fay wax beneen kàllaama la waaye jëri ci xam-xam ba la waxoon ne jar na ko moo tax cycle préparatoire boobu lu am solo la dina ubbil bunt ñi nga xam ne dañoo jàngee xam-xam ci làkku arab ba am àgg foofu te bëgg a jàng yeneen i métier yeneen i xam-xam yu am njëriñ loolu dañ leen ko jàpp ndalal loolu ci am solo tàmbali nañ ko ba macha allah ñi nga xam ne ñoo ko yore wax nañ ne gone yi xam na ko génn ci daari alxuraan ak yooyu moom nee nañ wax dëgg niveau yi ñu am moom bett na leen fooguñu ko woon kon loolu mu ngi ci kii bu baax a baax a baax waaye nag sunu mbokk yi xam nga ni université bi ñu ko tàmbalee ba tey bis bi set ngeen gis ay délégation yu jóge fu nekk di fi ñëw di ci wàll yëpp nag ci réew yëpp di ñëw di seet si di def ak ñun ay partenariat ma toog ak nag mbokk moo xam ne Cheikh Mouhamadul Nasri moom mi ngi jógee Mauritanie ku ne xam ne diggante Mauritanie ak Sénégal ni mu yàggee ñu bokk ci anam yu bari bokk deret dox na fi bokk diine bokk pas-pas bokk dëkkandoo te loolu borom bi subhanahu wa taala boo koy def ndax am na xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa mel ne sunu borom day dénkaane dëkkandoo di ko dénkaane ba mujj mel ne sax nit ki bu fi jógee dëkkandoo war na ko mën a doon ngir cër bu rëy bu am loolu moo tax bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa yëkkatee liggéeyam bi ñu ne nag nañ seet ñoo xam ne ñun ñooy dem sàkku ci ñoom jàppalante ak ñoom loolu nag ñi ci gën a jege te mbokk yu bari ci lañ tàmbalee ndax booy tàmbalee mbir te bëgg mu gaaw a dox doo ko tàmbali sa bopp ci suuf rek di dem loolu mën naa yeex da ngay seet fii li la gën a baax fa mu toll nga tàmbalee foofa dox jëm ca kaw ñun noonu lañ def ñu seet suñu bokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ci jiitu ay at yu bëree bari ñu seet fi ñu toll ñu indi suñu yëfi bopp noonu tàmbalee foofa waaye woo leen ci yenn anam yi ngir ñu ñëw gunge ñu ci ngir doxin bi gën a gaaw loolu ci lañ demee woon seeti Cheikh Mouhamad Wuld Ghazwani doon koo xam ne moom itam même ñuy dalal boobu ci jamonoy Covid bi la ñu dem waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu mu déglu nu bu baax a baax bi nu noppee mu sàkku ci moom nag mu yebal ay jàngalekat yoo xam ne dañuy ñëw jàppale suñ ci liggéey bi mu yëm liggéey bi lool wax ne nag bokk na ci yëm ci gën a yëm mooy ni ñu wax ne dañoo bëgg a jàngale ni Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu doon jàngale woon te jaarale ko ci at-tasawuf as-sunni daan ne jamono ji jafe-jafe yi bari na waaye gis na ne loolu rek mënu mën a génn ci jafe-jafe yi moo mën a tax itam nit ñëpp mën a dund ci jàmm ak salaam waaye jàng xam-xam ba am jariñ ci seen bopp jariñ ci seen i bokk ci la waxoon ne dana tànn ay nit yoo xam ne moo leen fi yebal yàlla dogal na ñett lañ waaye tey Cheikh Mouhamadul Masri yi ngeen fekk ñi ci des xam naa ne beneen yoon dëgg fi tase ñoom dañoo génn ñu ñëw féete fi ñoom ci daara ji kenn kii moom alim buñ ko waxee ci Mauritanie mooy xam naa ne kooku moom xam-xam ba jéggi na dayoo ndax foofa dëkk ko xam-xam la ñu tànn leen ci anam gu kii mu ñëw war a jàppale ñi nga xam ne moom laa doon wax léegi dañu tudde majalis mooy ñi mokkal alxuraan mu nag di jàng xam-xamu diine ci njànginu cosaan wi waaye booba tam dañ koo dëppaleeg jamono ba njànginu cosaan wala waaye teewul dañuy am ay diplôme kenn ki foofa lay jàngalee ñaari ñi doon ay ñoo xam ne ñoom mën nañoo jàngale ci njàng moomu ndax njàngum cosaan moomu lañ jàng waaye nag ay universitaire lañ yu am expérience loolu itam boole ci njàngale bi université ñu ñëw dugg ci UFR étude islamique ak langue arabe bi fas yéene ñu ci ay jàppale kon xam naa moom itam dina jël kàddu gi bu noppee noonu itam lañ ko amee ci Égypte xam ngeen ne jaamiatul Azhar am na junni at yu topp na lu bari moom itam daaw rek am na ñu fi doon ñëw di fi jàngale si jàppalante googu itam dañ koy wéyal barki démb rek ambassadeur Tunis ñëwoon na fi ba yëkkati ay bourse jox ko sëriñ bi ngir moom itam ñi nga xam ne ñoo génn ren incha allah ci UFR étude islamique ak langue arabe bi mën a dem foofa def fi fa master naka noonu Maroc moom itam daaw joxe woon na ay bourse bari na sax ñuy jàngale fi ñoo xam ne may nañ leen ay inscription foofa
ñu nekk fii di jàngale waaye ñuy def ñu toog def seen doctorat ñi nga xam wala ñenn ñi master daanaka ñoom ñëpp sax amoon na ay master ñu ngi def seen te waajal seen thèse foofa ñu am ay encadreur yoo xam ne ñoo leen di ishraaf ngir ñu mën a def doctorat loolu daal bu dee ci wàllu étude islamique bi ak langue arabe moom noonu la demee jàppalante gu yaatu lañ ci def ak ñi nga xam ne ñooy réew yi nga xam ne ñooñu ci jiitu bu dee ci yeneen wàll yi nag xam ngeen ne Sénégal daanaka moom wàllu médecine soxlaatu ci feneen donte am nañ ci nag ay partenariat ak yeneen réew yi waaye yooyu moom ci wàllu agronomie yooyu yëpp moom am nañ ci xam-xam yoo xam ne ak boroom xam-xam yoo xam ne ak yàgg ci yàggaay goo xam ne xëy na jàppalante du mën a ñàkk ci yenn yi muy mobilité des enseignants mobilité des étudiants waaye daanaka soxlaatuñ ci yenn ñu ñëw di fi nekk moo tax bii nga xam ne daal moom dafa mel ne lu xaw a yees la te doon loo xam ne dinoo ko defaral suñu bopp dañ ko tëggin woo xam ne dañ ko dëppaleeg Sénégal suñu njàngale mag ñi fi nekkoon nga xam ne ki fi jàng day xam Sénégal ci boppam léeg-léeg damay bañ a tooñ waaye ñi nga xam ne dañoo jàng njàngeenu école yi fi nekkoon rek koo leen tudd ci bitim réew xam nañ ko koo leen tudd rek tur wa gën a kii sax ba leen ko waxee waaye boo leen laajee ci Sénégal rek jafe-jafe am nu bëgg nag ñu am école boo xam ne école Sénégal lay doon école boo xam ne école Sénégal lay doon wala université boo xam ne université Sénégal lay doon ki fi jàng day jàng li ñuy jàng ca mboolem université yi gën a siiw ci àddina bi yi ñuy tudd day jàng loola waaye day jàng loo xam ne nag suñu yëfi boppa mooy taarixu Sénégal histoire Sénégal li fi xewoon démb suñu aada yu baax yi suñu cosaan yu baax yi suñu kilifa yu mag yi li ñu def ci xam-xam loolu bari na ñoo xam ne réere nañ ko te Cheikhul Khadim radiyallahu anhu li nga xam ne bind na ko wax dëgg yàlla man gisaguma ko bind lu toll noonu loolu moom ñeme naa ko wax li toll gisaguma ko bind ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli ci al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci wax jaar-jaari ku tedd ak sahabatul kiram ak taabiina ya ak itam ñaan borom bi subhanahu wa taala ci anam goo xam ne jàpp naa ne keneen sax maanaam boog noonu lott nañ ci ñaane ci anam googee waaye di ko def ci anam ci waxin woo xam ne ci kii boo xam ne dañ ci yéem yàlla xam ne loolu may suñu borom la waaye nag bu dee ci wàllu littérature wàllu bind moom gisaguñ ko def lu tal noonu te ñu bari Sénégal yi xamuñu ko waaye bu dee ci wàllu jaamu yàlla ibaadaat yi moom itam ni mu jëlee téere yu mag yi defaat ko ay way yoo xam ne day yomb lool ci nit ki mu mokkal ko man ko dégg nga xam ne loolu day des ak moom ba la nga jàngoon ci gone boo demee ba ñeent fukk juróom fukki at saa boo ko soxlaa mu teew loolu nga xam ne day dëggal la borom xam-xam boo xam ne xam-xam dëgg-dëgg mooy loo xam ne day ànd ak borom saa bu ko soxlaa rek man koo jëfandikoo ilmi ma'i haythuma yamamtu yanfa'u di sadri wi'a'un lahu la batnu sunduqi nee na saa boo ko soxlaa rek man koo jëfandikoo moo ma nekkee ca barse ba sama in kuntu fi suuqi kaana al ilmu fihi ma'i boo ma nekkee ci kër ga ma nga ak moom boo ma nekkee ci àll ca marché ba ànd ak moom njàngu mag ñoo ñii loolu la sëriñ bi defaat téere yu yàgg yi nga xam ne dafay nekkoon naqari woon a jàpp rawatina ci nun africains yi Sénégal yi mu def ko ay woy yoo xam ne woy bi day neex a jàpp te woy boo ci jàng maanaam yëpp da ci ànd loolu bokk na ci li gën a yéeme ci mbindum sëriñ bi bu dee yeneen da ngay gis woy boo xam ne da nga koy tàmbalee fii waaye la koy mottali ma nga ca beneen ñaareel wala ca bu ñetteel ba sëriñ bi nag woy bayit bu mu indi rek lim ci war a wax lépp da ko ci wax nga xam ne boo ko jàppee da nga koy dégg loolu bokk na ci li gën a jàppandal jàng xam-xamu diine fii ci Sénégal yooyu yëpp nag dañ koy jàngale fii waaye ñi nga xam dañ doon bind ci làkk wolof ku mel ne sëñ Mbay Jaxate ku mel ne sëriñ Moussa Ka ku mel ne sëñ Mor Kayre waaye ci wàllu arab ku mel ne Cheikh Ibrahim Diop al-Mashari yooyu yëpp ñu di ko fi jàng gone yi dañuy xam li nga xam ne dayo bi nga xam ne sunu xam-xam ak diine am na ko fii ci Sénégal ngir mën ko sàmm ndax nit ki lu mu xamul du ko mën a sàmm te bu xamul li ko yàlla may lu jóge ci bitti ñëw rek mu defee ne loolaa baax waaye jàpp naa ne li yàlla may Sénégal bu ko ndaw yi Sénégal wala njabootu Sénégal xamee dëgg lu foq li ko wolof di waxee lu buur seen bët du tuyam loolu moo tax na ñu bëgg fii doon daara joo xam ne dañuy doon université bu sénégalais ndax ñi fi nekk ñi ci ëpp ci bitti lañ jànge waaye xam nañ ne di yàlla may Sénégal nag waxuñu fàtte nu waaye daf na beral loxo sax nañuy wax ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xam naka noonu ni lañ koy yaatale nag ci mag ñu baax ñu nekk ci biir Sénégal te kenn ku nekk liggéey lislaam liggéey bu rëy fii ne dañuy yónnee ci kër yu mag yi bu ko defee kenn ku nekk wala ñenn ñu nekk wutal ñu ay téere yoo xam ne dañ koy indi fii gone yi di ci jàng waaye di ci mën di gëstu ngir ñoom itam ëllëg ñu xam ne kat lii mooy Sénégal cër bii la yàlla jox Sénégal te benn cër féetewu ko kaw loolu itam bokk na ci li nga xam ne moo ci am solo.
waaw fi mu nekk nii mën nañu wax ne am nañ juróom ba juróom-benn yoo xam ne yëpp tàmbali nañ buñ tàmbalee ci étude islamique ak langue arabe ñoom ñu ngi seen ñetteelu année première promotion bi wala ñi njëkk am seen licence ren incha allah lañ koy am ñaareel bi mooy étude yi mooy UFR des sciences et métiers de la santé si nga xam ni ñu ko tuddee sax mooy day wane ak yaatu gum yaatu sciences et métiers de la santé nga xam lépp lu aju ci wàllu wàllu njàngu wér-gu-yaram boobu itam ñoom itam ñu ngi si seen ñetteelu at moom itam dañoo tàmbale woon ci science infirmière obstétricale nga xam ne ñoom itam bi li gën a jafe ci njàngu médecine mooy am fooy defee stage te xam ngeen ne dëkk bi ñetti hôpital ba ñeent ñi ngi fi te ñooñu dañoo am partenariat ak université bi nga xam ne gone yi daanaka bi ñu daataan def at rek tàmbale nañoo dem defee stage nga xam ne bu ñu génnee ñoom macha allah dañ daal di opérationnel soxlaatuñ dem di jàngiwaat feneen ndax liñ leen jàngal mën nañ ko ba noppi kon boobu mooy ñaareel bi ñetteel bi itam mooy agronomie wàllu mbay moom tam am na ñaari département am na ñett sax production végétale production animale ak transformation produit agricole ak produit waaw nga xam ne boobu itam moom it tàmbali nañ di njàng mu baax a baax ñoom itam ñu ngi ci seen ñetteelu année beneen bi itam mooy ñetteel bi kon mooy ñeenteel bi mooy métier et technologie boobu nag dafa bari ba ay bànqaas am na ci yu tàmbali am na ci yu tàmbaleegul informatique ak télécommunication tàmbali na langue et métier du livre tàmbali na moom tam am ak haute étude commerciale yooyu tàmbali nañ waaye génie civil ak yi ci des am na sax benn département bu am solo boo xam ne ci wàllu der yi di jëm at mu jot ñu wax ko boobu tam léegi tey ñu tàmbali waaye tàmbaleegu ñoom waaye incha allah dana tàmbali am na beneen boo xam tam langue et métier du livre la boobu moom itam am na langue appliquée yi am day former ay traducteurs ay interprètes ay archivistes ay documentalistes dañoo xool yi nga xam ne moo gën a manqué daanaka ci Sénégal ñu di leen former foofu traducteurs yi liggéeyu sëriñ bi rek jaroon na former ci lu bëree bëri ndax ay nangami junni téere yoo xam ne kenn xamul nu mu toll te loolu wërta yam rek ci ñenn nit wala ci wenn ñu jàng ci benn xam-xam àddina bépp dañ ko soxla loolu itam war nañ cee def liggéey bu yaatu moom itam boobu tàmbali na ak cycle préparatoire bi moo waxoon boobu moom itam tàmbali na du bu am solo boobu moom ren la soog a tàmbali kon daal yooyu mooy yi nga xam ne ñoo fi jot a tàmbali defe naa ne waaw loolu xam naa ne professeur Lamine Gueye mi ngi fi moo nekk ci kii bi waaye defe naa daal man bu dee ci université bi si boppam man dañ 1200 xaw 1300 ah 1100 la 1100 la si émission bi may wax 1100 ñu ngi fi bu dee ci majalis bi ñoom daanaka ay 700 ñu ngi fi bu dee daari alxuraan ji moom 800 yi tegal na tuuti sax léegi moom ñoo xam ne ñoom tam dañ fay féete ñoom moom dañ fay féete ci daari alxuraan yi. waaw kay loolu nag bokk na ci li ci ëpp solo loo xam ne ci lañ gën a dox ay jéego defe naa bu ñu waxee ki fi nekk rek professeur Lamine Gueye nga xam ne moo jiite woon ANAQ-Sup yaakaar naa loolu dina ci gën a leeral waaye habilitation institutionnelle bi moom sori nañ ci lool moom incha allah mën nañu wax ne moom dana jàll ndax dañu jokkoo ak waa ANAQ-Sup boobu ak léegi di gërëm sunu mbokk ma fa nekk di professeur Massamba Diouf moom itam dafa bokk ci daara ji. professeur Lamine Gueye mi fa jógee it gis nga ko moom ci la bokkoon moom mooy nekk fii ak professeur Ibrahima Thioub bi nekk Université Cheikh Anta Diop bu Dakar professeur Mor Faye bi ngeen fi daan fekk ñooñu dañoo teel a wax ne sëriñ bi ci boppam Cheikh Ahmadoul Mountakha moo nu waxoon ne na ngeen yoonal mooy lépp na dëppoo ak loi ak règlement yi nga xam ne ci la université Sénégal tëgg ko bañ daataan ubbi rek lañ tàmbali woon dox ci loolu ba fi mu nekk nii ANAQ-Sup bu yàggul sax seen réunion bi ñu doon def ci départ région de Diourbel fii lañ ko defee woon far ci université bi ñoom ñooy ànd ak ñun boobaak léegi di ñu soññi di ñu teg ci yoon wi ba fii ne moom li ñu waroon def lépp def nañ ko nga xam ne incha allah ñii njëkk am licence lay doon boo xam ne am na habilitation accréditation bi tam moo ci daal di topp nga xam ne moom du defe naa ne bari na ñu mag waaye ñoo leen jiitu ci wàllu yoonal gi ni ko sëñ bi waxoon ak wàllu dëppoo kii diplôme bi fi jógee moom moog bi jógee université Cheikh Anta Diop wala mu jógee université bu Ndar ñooy yem am na reconnaissance bu gouvernement bu Sénégal état wu Sénégal ci boppam itam di ñu jàppale ñu koy sant di ko gërëm fi mu ne bari na ay ñoo xam ne sax état bi moo leen fi orienté Campusen lañ jaaroon état indi leen fi daaw ak ren bi ci ne indi na fi mbooloo bu bari moo xam ne ñu ngi fi jàng loolu rek doy na kon ne état bi
reconnaître na université bi. waaw ndax ñi nga xam ndax ñaari yoon lañ fiy duggee ñenn ñi nga xam dañoo jaar ci plateforme bu université bi ñooñu bari na ci ñu jël am na ci ñoo xam ne ni ma ko waxee état bi ci boppam moo leen fi orienté campusen lañ bind woon waaye bi muy def orientation yi ni mu yóbboo ci yeneen université yi mu am ñu fi indi man am na fi tur ñu ma gis yoo xam ne turi dëkk yi ñu dëkk sax maa ngi koy soog a dégg ci ñoom bi ñëwee ci université bi mooy day wane ne université Sénégal la ñëpp ko bokk tàmbali nañ sax ay demandes yoo xam ne dañoo bëgg a jóge bitim réew jàng si fi waaye daaw lañ ko tàmbali woon a am ñu ne nag gannaaw dañuy soog a tàmbali te yëpp dajeegul sunu capacité d'accueil moom itam taxagu koo àgg fa mu war a àgg moo tax waaye moom am na ñu ngi jógee ci wàllu yëpp naka noonu daari alxuraan ji fii ne am na fi ñoo xam ne région yi ñu jógee ci Sénégal man maa ngi koy soog a dégg ak kër yi diine itam am na ci ñoo xam ne ci yeneen kër yi lañ jógee ngir ñëw fii ci kii bi. du bloquant waaye nag moom ni nga ko waxee nag moom demande bi moom wax dëgg moo ëpp capacité bi ci wàll yëpp nag ci misaal daara alxuraan ji rek biñ ubbee plateforme bi defe naa ñaari semaine amoon nañ 8000 inscrits te ñun liñ mën a jël lépp àggutoon waaw bu dee yeneen kii itam noonu la demande yi day bari lool waaye dañu xool nag li nga xam ne dañ ko mën a jël ngir mu mën a doon njàng bu baax ndax toujours dañuy wax ne une université d'excellence la loolu nag mooy day aju ci wàll yëpp li ñu gàttandoo gone yi daal mooy ñi fi ñëw te amuñu niveau yenn yi am na ay kii renforcement yi ñu leen di defal boole ci itam ku fi jàng da nga jàng diine médecin bi farataam yi nga xam ne yàlla ko sant mu war koo xam faaw mu xam ko bala mu fi jóge ingénieur bi ka nekk génie mécanique kay def génie civil lu mu mën di def bu ko fi indaale woon itam danañ ko yokkaaneel étudiants yi seen bopp it gis nañ ne ñi ngi jàppalante ndax ñi nga xam ne dañoo jàngoon wàllu arabe ak ñi jàng yeneen làkk yi bu ñëwee dañuy jàppalante ñii di jàppalante ci lii ñii ci lii ñii di leen jàppalante ci seen wàllu diine ak seen faraid yi nga xam ne ab jullit mënu ko ñàkk xam. waaw xam naa nag loolu moom lu yaatu lay doon ndax sëriñ bi moom dafa waxoon ne lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sallallahu alayhi wa sallam moom amut fu mbiram yem fépp fu doomu aadama sax laay wax fu nit nekk rek sallallahu alayhi wa sallam mooy sa xéwal mooy sa defaru ndax sunu borom daf ko yónni ci mboolem nit ñi waaye yónni ko mu indi yërmande ak njariñ ngir mboolem nit ñi wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin nga xam ne kon lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek bindeef yëpp ko bokk sëriñ bi it roy ko nekk di dox ci loolu nga xam ne dem na ba buy ñaan day ñaanal bindeefi yàlla yi irham jamii al wara waxul rek ñii wala ñii waaye mboolem bindeefi yàlla yi yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadim irham jamii al wara yaa hadiyan rawara nga xam ne kon yéene ji moom mooy àgg fépp képp koo xam daal bëgg ngaa jàng xam-xam bu am njëriñ moo bu doonoon sunu yéene mooy nga mën a ñëw fi jàng si ko fi boo ñëw itam fekk fi say bokk xam ne sa kër nga ñëw sa daara bopp nga ñëw waaye nag dañuy dox kem kàttan di dem ndànk-ndànk moo tax moom mën nañ ne amut fu mu yem gis ngeen fii ñu nekk nii mën nañu wax ne daanaka tàmm dinaa xat waaye sëriñ bi amaat na téeméeri hectares yuñ ko jox fii ci dëkk bu ñuy wax Kellel Diop ñoo ko joxe addi ci liggéey bi sëriñ bi wax sëñ Bachirou Diop moom sëñ Modou Massamba moom miire ko sëriñ bi def fa forage bu mag foofa itam ci daara ji la bokk dañoo bëgg yenn kii ñu yóbbu ko fa waaye barab bu yaatoon noonu itam seet nuñ koy mën a jariñoo ba am lu cay mën a génn di ñëw di jàppale université bi ci doxin bi te xam ngeen charge yi moom foo ko takk weesu na ko waaye li ko indi ba mu yegg si fii moo koy yóbbu ci kanam incha allah. waaw xam nga fii nag moom macha allah yàlla dafa dogal mën naa wax ne sommité yi enseignement supérieur ñoo fi daje ndax ñaar ñoo xam ne ku ci nekkoon na recteur d'université ñu ñëw daje fi ñoom ñaar kenn nekk recteur ki nekk vice recteur defe naa bëriwut université ñu koy gis muy professeur Ibrahima Thioub ñëpp xam nañ ko ñooy Cheikh Anta Diop professeur Lamine Guèye nekkoon na Gaston Berger nekkoon na Bambey naka noonu tam jàngalekat yi noonu lañ mel
lii tax rek niveau bi gën a kawe bokk na ci suñu bokk yi jógee Mauritanie ñëw ñu jógewoon Égypte ci UFR étude islamique langue arabe bu dee yeneen UFR yi ma wax itam ñi fa nekk mooy ñi nekk ci université yi ñoo fi jàngale si ñi Cheikh Anta Diop ñu bari dañ fay jóge Bambey Thiès Kaolack Ndar ñëpp dañ fay jógee di jàngale si fii Ziguinchor gi gën a sori sax jàngale si foofu fay am nañ ak ñoom partenariat boo xam ne ñu ngi jàppalante bu baax a baax ci anam yu bëri bëri tax na daal dañoo bëgg ne ñun duñ fekk rek li ñëpp doon def ñu di ko def université rek ñu ne université déedéet dañoo seet li dëkk bi gën a soxla li réew mi gën a soxla li région bi gën a soxla yi nga xam ne tam moom moo gën a manqué ci Sénégal yooyu lañ xool di ko fi jàngale waaye jàngalekat tam noonu lañ leen tànni nag lu ci ne dañoo seet ñee si gën a xarañ ndax itam ni ñu amee demande yu bari ci ñi bëgg a jàng si macha allah noonu lañ amee ay demande ci ñu bëgg a dugal seen loxo ci njàngale mi loolu moom liste bi ñu ci am waaye dañoo wane ni ñëpp ko bokk ku ñu dem ba gis ne mën ngeen nañ laa dugal rek ñu dugal la waaye mën nañu wax ne daal crème bu enseignement supérieur ak bu jëm bu daaree alquran ak njàngum xam-xamu diine ñoom ñoo daje fii ba tax na alhamdulilah ñi fiy jàng seen niveau moom macha allah niveau yi kawe na bu baax a baax a baax. jërëjëf moom niñ tàmbali waatoon rek sant bu baax a baax gërëm di ñaan itam bis bu màgg bii nu jëm waajtaay bi ba tax ngeen jóg ñëw fekke ko jàmm ak salaam te lépp luñ ci def doon jaamu yàlla buñ nangu ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxe woon ca woote bu njëkk ba ne dañ fi war a tase ngir jàng alquranul karim jàng xasaayidu Cheikh al Xadim yi nga xam ne dara beesu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan yàlla ak wéetal yàlla ak tudd yàlla waaye xamante na xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu waaye ngir jokk bokk silatu rahim loolu tam gis nañ ne liñ fi xew ci màggal gi bari na lool dara bari ñoo xam ne dañ gëj a gisee waaye ci màggal gi la ñuy daje waaye nag teralante rawatina nag bernde ku ne xam loolu dayo bi nga xam ne am na ko ci lislaam waaye siyaare way daw lii fi nekk ñaanal leen te ñaan yàlla ci seen barke siyaare nit ñu baax ñi fi ne waaye siyaare ku tedd ki nga xam ne mooy borom dëkk bi waaye nag xewal ñëw itam nag waaw wa adin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatuuna min kulli fajjin amiq li yashhadu manaafi'a lahum ku ne xam ne mboolem mu tol noonu fu ñu dajee faaw njëriñ am fa njëriñ loolu yi nag gis nañ ne moom itam lépp ci réew mi day delluwaat defe naa gis nañ comme impact économique bi nga xam ne màggal gi am na ko loolu itam daje bi macha allah ci am solo la kon daal ñu ngi ñaan suñu borom may nañu fekk ko jàmm ak salaam bàyyi na fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak tamit mer moom bokkam yëpp def jàmm ci Sénégal yokk fi naataange yokk fi xewal yéen itam suñu borom yokk leen te barkeel leen te àggali seen yéene ñu ngi leen asalaamaaleykum wa rahmatullah